jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonégul aboneel ngeen commenté like suñuy vidéo. Tant que nag les chefs d'État africains ñi ngi tripoter ay constitution bërki démb le président Abdou Diouf wax Macky Sall ne ko 3 mandats mën a tuta am 2 mandats moo mën a am Macky Sall lii war na koo jàngal lu bari na def 2 mandats 2024 du nekk candidat ñu def élection claire transparente et inclusive ku bëgg a bokk ñu bañ di bari nii di wut kii am noon di wut des superfuges kii comment il s'appelle juridique pour éliminer des potentiels adversaires jaarale yëf yi ci waaw kon monsieur Goumbala yéen kon waa réew mi ak seen président Idrissa Seck loolu mooy seen position ci 3e mandat. xawma position Idrissa Seck réew mi de position Mamadou Goumbala mooy loolu 3e mandat du am Sénégal buñ ñu fi indil benn jafe-jafe Macky Sall a été clair lui-même il l'a répété nee na du def 3e mandat gaayam yi nag nga xam ne ay prébande la ñuy daw ak ay layaam naan ko c'est possible ak nangam il faut éliminer tel il faut pas réhabiliter tel ou tel autre na ci génn. bërëb bi ma doon wër far naa ko gis te mooy place bi may jaay ay matériel informatique yu ànd ak qualité dëgër loolu te ànd ak garantie ak suñu computer nekk ci diwaanu Sicap Liberté 5 rue Sans Soleil képp ku fa dugg ak bépp matériel informatique boo mën ci bëgg da nga ko fi am moo xam ay ordinateur portable wala ay ordinateur de bureau ak suñu computer yëmuñ ci jaay la rek ay matériel informatique waaye dañuy réparer bépp machine boo mën ci yor kon nag sama gars yi gaaw leen gaaw contacter suñu computer fii daal boo fi duggee bépp matériel informatique boo mën ci bëgg di nga ko am façon ordinateur boo mën ci bëgg ak marque boo mën ci doon ba ci tablette adresse am nekk ci Sicap Liberté 5 rue Sans Soleil numéro téléphone am di 77 418 26 90 wala 33 864 36 89 ak suñu computer soo bëggee jënd qualité ñëwal fii njaay qualité dong moo leen tax a jóg. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonégul aboneel ngeen commenté like suñuy vidéo.